bismillahi rahmaani rahim barkab seexuna Seex Saalihu Mbakke asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen jottali ay kàddu yu néew yu tënku gannaaw bu ñu feddilee suñu pas-pas yeesalaat ko te jaarale ko ci pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga xam ni ba mu fasanteeg Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor ba nëgë ni pas-pasam boobee dara yolumu ca kon noo ngi awalewaat suñu pas-pas ci jëmu jooju waaye di ñaan jëmale ko ci suñu sang bu tedd bii nga xam ni ñoo ngi jàpp ni suñuy kàddu mi ngi yegg ci moom muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke moom Seexuna Seex Saalihu Mbakke suñu yaakaari tey ak ëllëg di sàkku ci yéen ñëpp kenn ku ne ñaq wii nga xam ne mi ngi rogalaat ci yéen te fendeegut nga joggi ci loolu ñaanalal ñu ko suñu borom mayal ñu ko wérug yaram ak kattanu biir ak biti ak yàgg fi bay kéemtaan te ngeen maase santale ñu ko ci tawféex jii mu ñu defal muy ndimbal lii nga xam ni kenn ku ne xam na ni pàkk bii ku fi rot wetti fi saw ñaq say aajo faju tey ak ëllëg te loolu moom moo ñu ko dimbalee ndax tool yii mu ñu woo ñu di ko liggéey ñi ko ruuj ji ko faru ko bay ko ba mu set ñu góob ko déqi ko ba naaf ko mën nañ koo yeggale ba mel ni mu war a mel waaye bëgg ñoo dimbali rek moo tax mu defal ñu lii am na at moom Serigne Saliou dañoo naroon a bañ a bay gerte waaye mu mujj wax ne suñ ko defut waa Daaru Xuddoos ñii nga xam ne dañuy bàddali si tool yi te ñu jàpp ne loolu seenub cër la ci toolub Serigne Touba bi day mel ne dama leen koo xañ day mel ne loole rek lañu sëñ bi defal nii kon sëriñ bi dafa wax ni dafa yabal fii ay jëmm yoo xam ni dañuy taxawee jëmmam ci noonu ñu man cee tàmbalee sëñ Abdul Ahad mii nga xam ni sunu mbokkum donga la waaye sunub sëriñ la ndax doomi sëriñ Saaliw la moom sëriñ Abdul Ahad ak soxna maam Faati moom Seex Saalihu Mbàkke ak bokkam yii mu bokkal sëriñ bi muy Cheikh Modou Moustapha mii ak sëñ Fallu mii di Cheikh Fadal ak nag jëwriñ ji nga xam ni ñun ñëpp mooy suñu jëwriñ di sëriñ Xalil mi ñu fekk si ci daara ji mu ànd ak mboolem donga yi yéwénal tool yi ba mu yegg si fii ñu sarax ñu lii ci des ngir ñu man cee barkeelu ñun ñoom la yabal fii ngir ñu ñëw jottali ay kàddu yoo xam ni kàdduy sëriñ bi la ñun nag ñu ci tàbbal lu néew loo xam dafa jëm ci ñun ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci tool yi mu mel ni ak soññee la goo xam ne dañ koy tàmbalee suñu jëmm mu wàcc ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ fi bokkaloon nekk nanu xam ni fan yi ñuy def fii moo gën ci suñu dund bu ñu fi jógee ba ñu fii ñëwaatit lu ñu mën a am lu mu baax bu doon wurus ak lu mu mën a doon taxut mu àgg ci jamaa fan yi ñuy def fii nag nañu jàpp ne jamaa ba gën a riche mooy yi ñuy def fii te defe naa su ma juumul at mi ñetti téeméeri bis la ak juróom benn fukk ak juróom yëpp ñu nekk ko ci suñ bopp am ci ñett képp yoo xam ne dañooy ñëw am ko fii ay guddi góobe ci nag njariñ loo xam ni man na maa gën ci Serigne Touba ne liñ ciy jële duñ ko amaat li fekk dellusiwaatuñ fi ndax sëñ Saliou mas nañoo nekk ci daara ji am ñu fa ñëwoon école yi nasaraan bii tëj ñi ñëw am fay fan keroog ba ñuy dellu sëñ Cheikh Mbakke mi nekkoon suñ jëwriñ boole ma ak ñoom ñu dem ci sëriñ bi ba mu àggee mu ne sama daara yooyu de bu ñaari nit àndoon biñ ko jubee muy ñaari yoon kii ne ci wii laay aw kii ne wi jaar ci biir daara ji laay aw te jublu ci dara nga xam ne yéene sax jublu ko da koo neex rek mu jaar fa nee na buñ dajawaatee ka fa jaaroon dana rawee ka fa jaarul loo xam ne dootu ko mën a dab mukk kon asamaak nag ki ci jublu ñëw góobe si fi njariñ te am ci ndigal nag lu bàyyi ko ci sëriñ bi te laa tafaloo say en bi xayri isnil fal isnu sartun fii xabooli shani kon ñi ngi gàttal foofu suñu kàddu dañ doon wax rek ni mu tëddee ñi fi teew nag weesuwut ay soppe yoo xam ne dañoo bëgg sëriñ Saliou lool ba yemaliwuñ kook dara ànd kook nag kuréel yi nga xam ne sëriñ bee leen toqiloon boppam waa njurul ñi ngi fi waa daaree Ngéejaan ñi ngi fi waa daaree Lagan ñi ngi fi ak ñi ñuy wax suñ mbokki Baay Faal yi di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall
kon ñooñu yaakaar naa ñooy ñi nga xam ne ñoo tënku ci biir mbooloo mi kaddu yi nag mi ngi jëm ci sëriñ Abdou Lahad mii moom mooy jottali kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi waa Daarul Mannaan it ñi ngi fi waa Daarul Mannaan Baye Saliou Sow bi nga xam ne nag suñu jëwriñ la ñun ñëpp nga xam ne mooy borom daara ji moom it mi ngi fii ci suñ biir jiite ñu dañu gën a feddali rek ni ñu war a doxee ñi ngi gàttal kaddu yi di jégalu bu baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سور الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki taalibe yi fi teew yëpp mbokki jullit yi ak soppe yi ñoo ngi yëkkati ab nuyoo bu sell bu bàyyi ko ci suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul suñu yaakaar ji mi ngi leen di nuyu nee na yéen ñëpp mi ngi leen di nuyu nee na yéen ñëpp mi ngi leen di bëggee ci seenu teewaay fii bu fekkee ne woon ni ak jotam may na ko dina teew fii toog fii jàkkaarloo yéen wax leen kàddu yi mu leen bëgg a wax waaye doy na sëkk ci ni fii ñu toog mi ngi dégg suñuy kàddu tey xam li ñuy wax bu jubee xam na bu dëngee xam na mu yabal ma fii boole ma ak waa këri boppam yi ay doomi boppam di Cheikh Moustapha Mbacké mi ak Cheikh Mouhamadul Fadil nga xam ni bu ñu fi teewee te waxuñu bu ñëwoon jaajëf rek doy na sëkk kon kàddu yi ñuy wax yëpp ay kàddu la yoo xam ni bëgg lu jot ak rafetal rek la sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te ab murit nee na bu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba dara desul lu dul yeewiku nga di ko ñaanal nga di ko sant ngir wax ko jaajëf nee na jaajëf yi loo ca wax doy na maanaam noo ko ni waxee doy na waaye li Sëriñ Bada Fall muy wax léegi di sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall te ñoom ñii ak mbokki Baay Fall mi yëpp seeni waajur joxoon leen Serigne Saliou ñu ñëwoon ci daara yi di tërbiyewu dëgg la naam man day Mbàkke laa sant waaye nag man mii sama waajur damaa joxoon Serigne Saliou ma ñëw fii di tërbiyewu te Sëriñ Tuubaa daa amutoon lenn lu dul ak taalibe toog na Sëriñ Fallu di ko nettali mu ni amul doom moom sëriñ bi daal ni amulub jarbaat daal ni wax ni amulub mbokk Sëriñ Tuubaa amul ku mbokkal moo ko wax amul diw la bokkal bàyyi amul moo jur diw amul diw sama jarbaat la maa ndey ma bokk moom li mu am mooy lii ngeen def mooy ak taalibe mooy bu ñu la jëfee jox ndigal nga jëfee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ñett yii te lépp ci ndigal lay tëree mooy jàng xasiidaam yii maanaam alxuraan jeeg xasiida yi ak di ko jëfal ci saw ñaq maanaam lu ñu la sant nga def ko ni ko nii ngeen ko defee ñëw bàccal ko tool yi jëri ko delluwaat roñ gerte ge ngooñ bi ci tege mooy jël sa alal saw ñaq di ko joxe addiyee ñett yi nag benn bu ci ne ab murit mënut a fexe ba wéet ci ñett yëpp te benn bu ci ne bu ci ab murit jaaroon jël ko mu doy ko sëkk keneen ku jaarul ci yoon woowu mu jaar bu ñu àndoon di dox saa yu kii doxee benn fan bu kii doxee juróom-ñaar fukki at kii benn fan lay dox dinaa leen leeral loolu lu wér la Sëriñ Tuubaa dafa wax ne gontal ko menn ngont moo gën a kawe la nga ci jële ci ak pay moo gën a kawe xaalim bu jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te yàlla nangu jaam ga moom ab mbirum daa tolluwut ak dara Sëriñ Saliou wax na fii ni ñi nga xam ne dañuy ñëw ci santaane yi nii ngeen def nii ñu ne leen kaay leen bàcc ngeen ñëw bàcc jëri dellu moo xam benn fan ngeen fi am wala ñaar wala genn ngoon li ngeen ci mën a jële nee na fajuk aaju gi ngeen jàpp ni mënu leen koo ñàkk te di ko fas Sëriñ Tuubaa da leen ciy fekk si daal ni sàkkaak ñi dëkk ci daara yii nag nga xam ne dañoo saxoo daara ji sax fi di wéye ay ndigal am misaal la doon joxe rek wane ni seen jëf jooju li muy nuru lu gàtt la gën a néew lu ngeen ci mën a jële mooy Sëriñ Tuubaa fajal leen seen aaju wax na itam ni
barab yii muy daaraam yii ku fi ñëw yendu fi wala nga fanaan fi te yéen yaakaar naa yenn ngeen fi fanaan fi yenduwaat fi fanaanaat fi yenduwaat fi nee na mel ni ku fi yendu fanaan fi jooju mën nga cee jëlee loo xam nit dana jaamu yàlla fukki at ak ñaar te du ko ci jëlee fukki at ak ñaar laa wax loolu nag ci yendu fi rekk la moo koy mayee loolu nag li ngeen ciy jëlee mooy ñun de war nañoo santaat suñ Cheikh Mbacke suñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu suñ seel moom li tax ñu war koo sant te war koo ñaanal mooy bu wóote wutoon jotaay bii bu ko wóote wutoon su jëloon toolam yi jox donge yi ñu ruuj tool yi xam nga ñoo ko ruuj te yëguñu ko ñu ji ko te yëguñu ko ñu bay ko ba mu set deqi ko wëlbati ko def ko ay càll naaf ko buñ leen bàyyi woon xam nga danañ ko bàcc bu leen ko bàyyi woon ñu def ko te woowuñu ñun ñu ñëw fii lii ma wax fii léegi kenn ci ñun du ko ci mën a am te yéen ñi ñëpp bari na ci ñoo xam ni dañuy ñëw ci man di ma wax ni ma lagande damaa déggoon nga ne ku fa faj aajo ku fa fas sa aajo ci liggéey bi Sëñ Tuubaa fajal la ko man de aajo ju ma façon Sëñ Tuubaa fajal na ma ko ndax nangam la woon keneen ñëw ni ma nangam ba tey jii ren jii li ma ci dégg sama nopp bi ay nit yu ñëw ñii di ma wan seeni doom ni ma fi lañ ko fase ñii di ma wan ay seen ni ma moo tax ñu am borom kër am na ñoo xam ni mbooloo moo xam ni ñi ngi bàyyi koo Cees leeral nañ ma léegi ni ma mbooloo mi soxna yi ñu àndaloon ñëwuñu ren ngir daaw dañ koy façon borom kër am ko biñ bëggee ñëw seen borom kër gàllankoor leen ba ñëwuñu léegi kon fii fajukaayu aajo rek gis nga fii sëñ bi woo gim ñu fi woo wutuñu fi dara lu dul jariñu rek bëgg ñu jariñ ci Sëñ Tuubaa loolu itam laay tëjee dama ko dégg fii ci Sëñ Saliou Mbàkke laa dégg mu wax ni liggéey bi muy liggéeyu ci tool yi amul lenn lu mu ci jubloo fàggu lu dul rek bëgg a jariñ taalibe yi ci Sëñ Tuubaa bëgg a jariñ taalibe yi ci Sëñ Tuubaa ndokk li ñuy sante mooy ba njariñ loolee di wéy ñu di ko woote di fi saxal fi barab yi waaye nañ ñaanal sëñ bi nañ ñaanal sëñ Seex bu heure bi fekkoon fii doon ak mbooy bu heure bi fekkoon fii doonu mbooy ay bëy di jaar fii sàmm si di fi jaar te loolu mënoon naa nekk daara ji tëje mbaa miir yi xar bu sàmm si jaaree jaar fi dallu fi nag yi dugg ci biir su boobaa teewut li fi Sëñ Tuubaa defoon def na ko fi ba noppi de waaye ku koy jariñoo si kenn du fi ñëw ngir jariñoo loolu lañ koy sante loolu lañ koy ñaanale mu gën fee yàgg woote yii muy woote ànd ko wér ñun ñëpp ñu tubbee ko ci suñuy xol ñaanal ko ci barkeb liggéey bi ñu fi liggéey Sëriñ Tuubaa saxal ko fi yàggal ko fi yàgg goo xam ni dana fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa loo xam ne kimtaan lay doon ci ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal man de maa ngi koy ñaanal te di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko kon Sëriñ Moustapha loolu doon kat na ñëpp wax ne yàlla na fi yàgg te wér na ñëpp wax ni Sëriñ Cheikh Mbacke Sëriñ Cheikh Amadou Mbacke mu Sëriñ Cheikh yàlla na fi yàgg te wér yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gën a dimbali ba liggéeyloo ko liggéey boo xam ne kiimaan lay doon ñun ñëpp ci daara yi ak ci mboolem daara yi ak yim naal yëpp Xelkom gii ñett daara yi nga xam ni moom la yor di ci bay doon ci woo mbooloo mi ñu fa dem di ci liggéey mu di ci soññi mu jot koo taxawal di ci liggéey benn bu ci ne yokk na ba fii mu ni jóge lépp lu ko sëriñ bi bàyyee woon mu doon benn yokk na ko ba fukk boo demee Touba Xelkom Darul Xudus Darul Salaam moo fi nekkoon Darul Muhin dolliku na ci Darul Sakour dolliku na ci Jazbul Xurub dolliku na ci mbokk yi liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi fu mu ko fekkoon mu doon benn mi ngi koy yokk di wéy ak moom loolu mooy li ñu xam foofa li ñu xam feneen ak feneen kenn mënu cee teg bët jumaa yi ak jàkk yi mu naalal yàlla di ko fi tabax di ko def te lépp dara du dul bëggug Sëriñ Tuubaa doon na ab sak ci yoonu murit doon ab sak ci Sëriñ Saliou doon ab sak ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni ëllëg yowmal xiyaam bu taxawee Sëriñ Abdou Lahad neewoon na liy ràññeele Sëriñ Tuubaa ak ku dul moom ëllëg mooy liy ràññeele ab murit boo xam ne dëggi murit la bu féete suñ fenn ak bu ko féetewul fenn xam nga nuñ koy ràññee ëllëg yowmal xiyaam borom jamono yëpp teew sëriñ bi teew yonente yi teew suñ borom teew ñuy woo par nitu borom jamono gu ne ñu woo ko ak waa jamonoom bi ñu agsee ci Sëriñ Tuubaa woo ko tudd turam kenn ci ay taalibeem la ñuy joxañ kooku jug
di ramm ci ñi waroon a tàbbi sawara di ca ramm ab diir mu ne ko dellul toog kooko toog mu woo beneen taalibe ni ko jugal kookee di ramm ab diir nee na ba mujj ñu ni waaw kii nga xam ne moom dañoo tudd turam rek muy lim ay nit muy ku mu woo ci ay taalibeem nga jóg ramm lu toll nii kii moom mooy kan daan ni su boobaa ku féetewul Sëriñ Tuubaa foofu féetewoo ko fenn waaye na ngeen xam ni day ëllëg bis boo xamee ni àgg nañ foofu jëmm jii de bis buñ ko wooyee ba ñu wax lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf wax lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jaamu yàlla yi loolu doy na sëkk ab liggéey foofa kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg te wér barkeb Sëriñ Saliou jërë ngeen jëf yàlla na Sëriñ Tuubaa faj aajo yëpp ku fi indi aajo yàlla na ko Sëriñ Tuubaa faj ku fi indi looy ragal yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fànq jërëjëf sëriñ bi